bismillahirrahmanirrahim. secret bi ñu leen di fas yéene jox tey li ko tax a jóg mooy ubbeeku bu yaatu lool ci wàllu wërsëg. ki nga xam ne ay mbiram dafa dëgër lu mu yaakaar mu tas, alal ju mu téye du xam fu mu jaar, te muy jàmbaare lool di sabablu waaye mu sonn lool ay mbiram dëgër. mu bëgg nag suñ borom ubbil ko ay buntam bu baax a baax na def secret bi incha allah. bala ñoo tàmbale nag ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullah, di la nuyu ci nuyu bu nu yàlla boole. nuyoo nag du farata, dañ ko sopp lool, waaye fay nuyoo moom farata la ci jullit bi. kon ñoo ngi yaakaar ngeen fay ñu nuyoo ci seeni commentaire, te di leen ñaanal ci yitte jooju ngeen di def yàlla defal leen ci gudd fan ak wér-gu-yaram incha allah, ndax fay nuyoo ci commentaire yitte la donte farata la. ginnaaw loolu nag secret bi mi ngi nii incha allah. da ngay jàpp ba sell, toog ci barab bu laab, julli ñaari rakka yoo xam ne naafila nga ci yéene ci waxtu wu dagana naafila. boo noppee nga jàng suuratu duha juróom-ñaari yoon, teg ci yaa razaqu téeméer yoon, teg ci inna haza la rizquna ma lahu min nafadin téeméer yoon. boo noppee nga ñaan sa soxla, def ko ba mat ñetti fan incha allahu taala. di nga gis lu yéeme di nga gis lu yéeme ci kàttanu yàlla. ñu ngi lay ñaan nga partage vidéo bi ngir yeneen i mbokk mën cee jëriñu, ndax addallu ala shay'in ka fa'ilihi, danañ la bindal yiw ci partage bi ngeen koy partage. ginnaaw loolu nag kaw xam ne daa bëgg a leerlu ay mbiram def seet gu leer bu dëppoo ak sunna ak alquran, nañu woo ci 77 335 14 14 incha allahu taala. jaare yi ñuy joxe wërsëg, bayre ak kaaraange ko tax a jóg. am nañu itam garabu kër gi, traitement éjaculation précoce. képp ku ko soxla livraison bi gratuite la incha allah. jërë ngeen jëf.